Ibnu Abdullahi ahlu baiti annandoyak Jaiba amay malam tijan fatil ilgori Nanga begallem amgen serin Alayhi salatullahi thumma salamuhu Wa ajma umat hal hashimi wa uallifu على صاحب المعراج طه تحيتي فسيري إليه الدهر غاية بغيتي أسير له والشوق مني مبرح إلى طيبة أهدي لطه تحيتي تحرك ركبي من مدينة كولخين أروم وصالا من أراضي النقية أطوف في الآفاق والحال إنني وقوفي بباب الهاشم القرمنية بيوف لكنغو من دوال مقصدي قدومي لطه الهاشمي وهو منيتي إلى خاتم الرسل الكرام محمد عليه من الرحمن أزكى تحيتي عليه صلاة الله ثم سلامه طوال سبع طيا ثم ناجى بخشيتي بطيبة بالروض الشريف وما حوات من الشيب والنسوان طرا وسبيتي وليس نجاة في سلوكي سوائها ولو زخرف الآراء من كل فريتي رجائي رفع الدين والسنة التي تجاهلها الأقوام في كل قريتي فهل تجمع الأيام قوم محمدين على نهجه من دون شك ومريتي تطاول ليلي عند كنغو فلم أنام حنينا إلى المأمون هذه البرية رجعت وما جئت المدينة راغبا وتعطعت راسي تحت أقصى قضيتي مررت بأحباب كرام أماجدين بلا غوص قد جاءوا بأبهى عشيتي جزاهم إلهي كل خير وجاءهم من الله مولى الخلق كل بقيتي وبدد شمل المرجفين وجاءهم ألا أكسي ما راموه كل بليتي وتكفي سحابي شر قوم علمتهم يكيدون دين الهاشمي بخفيتي عليك صلاة الله ثم سلامه وتعلو على كل البنايات بنيتي عليك صلاة الله ثم سلامه وتقبل حجاتي الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر Well, you.
على صدق الشوق بينما الوقت موهن عليك لفقر ما قصيدا مزاك خير الناس فقر عصر محمد يا خير الأنبي بما ترى يتيم شديد الحب والمدح يحسن إذا جمعت المداحي ما وإنه أسيرها ولم يلف في الدهر قلب فكل شفيع يا شفيع فكل من سواك فقير للشفاعة ولن وإني أرجوها بشير ولم أنل لها بغالي حراء بالمحصب لا أرى رفع
قنس ولادي به يتمتع. محمد عبد الله أحمد عاقب بحب الإمام الهاشمي يتشفع. عليك أمين الله ناصر حامد بشير نذير ماحي الكفر أروع. كي يا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أما. يا جامع الخيرات يا من جاء الواب وصلني بحبل لا لغاية قصار.
mu ne dañu dëgg loolu da ngay niru wàññeeku waaye mooy marché mu ne loolu la sëb yi tag yoon sëriñam ne góor yàlla yu mag ñi seeram mag suturaaru na ko wàññeeku boo xam ne mag boo xam ne da ngay niru wàññeeku c' est à dire pour le rijaal ak maam shaabaha nafsa inda uyuni góor yàlla yu mag ñi seeram mag suturaaru na ko mag boo xam ne da ngay niru wàññeeku mooy ñu toog ba tey nii ñu ne ñu jeex ci yàlla ñooy fanaan fanaan ñu yëgee ak Cheikh Mouhamed la ñuy toog waaye loolu jàngale bàyyi la moo tax ñu ñuy toog ci waaye bu taxatoon nañ loolu ak ñu dara ndax li ñu war a am nañ ko mooy yàlla tubaab waaye cuub ci àddina bi lañu dund il faut ñu doxal comme ni àddina di doxee tey ma ne tax ñu wax fondation parce que àddina bi ñuy dox tey ñun xam nañ xam nañ ci tuuti loolu la am ci Ahmed Tidiane radiallahu anhu waxoon bàyyi ñëw ñu feesal loolu di xàmmee loolu di sirum di naan ahmad taxatu bi daa dem waxtu nekk ñuy dox jëm ci kanam waxoon na benn taalib bi dina maa taxlu ko maa ko da ngay dugg ci kanam kon dox jëm ci kanam ki nga xam ne ma ne àddina ñu doxee tey ku toog di dajale xaalis te tey kooku ci yoon yi àddina di dajale xaalis mën ngaa toog ba dajale benn milliard ñu bolo la waxta ñu ñoon nag ñu nga ko yónnee ci benn semaine mu bëri rek ñu bol ko tuggoo ne la tute am na anam boo koy tegee ba tey daa la wàccee ay toog yëpp yu bëri yoo xam ne nii boo ko defu toon daa la wax kon loolu tax ñu defee ko nii pour ànd liggéey xabar bi nga xam ne nii kenn nit mënu ko liggéey ñëpp ñooy ànd pour ñu ñëpp ñooy ànd pour ñu liggéey ndax la ci gën a foor mooy tarbiyee jaam yi yóbbu leen ci yàlla bàyyi bi nga xam ne moo am liggéey ci loolu keneen ku dox li nga bu nit ci àgg ci sa loxo ci mbëdd dam lay dox waaye ànd ak loolu muy dund ci Medina ñeneen fuut ko ci moom ci tarbiyee jaam yi ba ñu bëri ci taalibe yi bu ñu ci jamono aussi rek jaaroon ci loxo pour loxo bàyyi ba muy aj mag pour wane ne may leen jëriñul dam ne bàyyi naa ñoo xam ne bu ma deyee sax bu ngeen ci mu bi ngeen ci man mën ngeen jëri ci ñu te mu xam ne leeraa woon na ko jëkk loolu loolu yëpp ku jëriñu bu ci jëriñu waxtu wu nekk koo xam ne nag Medina ñu sos ñun mooy suñu mbaa tëgg la jëm lan la waxoon ci Medina wa tajalu nasri hadihi mutmainatan tasrusu bilaad allahi lam yankuha ka yal na yàlla nga def suma Medina bi muy dëkk bu dal waaye dëkk boo xam ne mooy dirigé àddina dëkk boo xam ne mooy dirigé àddina xam nañ ne kon bàyyi rek ñu tëralal ñu dirigé àddina ku tëralal pour nga dirigé àddina yow nag yow léegi dirigé sa bopp sax bu gàtta kon daal war nañoo seetaat si bopp delluwaat jàngale bi te lay amut ndax ñi nga xam ne ñoo nekk rubbaanu sa dina ci ñu ngi ci kanam di wax ne dox leen ñu ànd dox liggéey bi nii la hakada hakada wa illa falala kon dara gisewuñu may ñu dox rek ñu ci kanam ñu ngi nuyu njaboot yi bàyyi yëpp fi nekk ba ñu nuyu Cheikh Mouhamed la ñu nuyu Cheikh Amadou Mackey la ba la yëpp waaye ñu ngi nuyu seen doom Cheikh Baye Cheikh mu ngi di taaw yi xalifa bi Cheikh Baye Mohamed Amin mu ngi nii fekk na fi Cheikh Abdoulaye Cheikh Ibrahim Mahmoud mi nga xam ne moo ci teg koma mu ngi nii ñu ngi wax Cheikh Mohamed Mouhamina di Cheikh Saladin mu ngi nii ak Cheikh Farouk Ali Cheikh Khaled Abdoulaye mu ngi nii Cheikh Baye Yes nga xam ne kenn la ci imaamu Mousoudi Cheikh di doomi Cheikh Hadj Ousmane mu ngi nii toog Cheikh Baye Hadji seen abidin xalil ñi ngi ñëpp daal di tasagal ñëpp di lokkee ñëpp wax yi warta warta bëri sax ndax wax yi te xaalis rek la soo jabaat Cheikh Baye te yëpp ak bu jaay moo la jabaat Cheikh Amadou Niass ak